julliti ganaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yenen tem ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nongi bal haq ñep luñu yeg ak luñu yegu tay balu haq ñep luñu xam ak luñu xamut yal nañu yalla boole jeegal delu di ndokel julit yep ci jaamu yalla gu mag gi nga xamne ci lañu joge muy wéru koor bi yalla bu mu doon suñu muju koor demna ni gan gu fi ñewoon ba taggo yobale yit ay yef yefanam yemi yobale dana ca bok fatlikou gumi fatlikou ni ci jami yalla yi taxawé won ca rawante ca lol bu démé bay natli nak yalla nañu yalla dimbali ba lam nuy natli mom don lu nexa deg ndax bis dina ñew ñu wër ko lañ ci mbolo mi ñeppuy gis motax su ñewé ba wéy nañ xamné ubbi waat wénen xëtt ci suñu dundu suñu pass pass ak suñu jëflante day daldi jot ndax am mos bari won na ci ñu gi teñkoon seen bop yam ca kep wër wëpp ñu nek ko ci lu baax yalla nako yalla nang waye nañ xamne yalla miñ ko sekkaloon biñu woré yit day wëy ñu diko sekk ak mom julit deug deug nak té wolof benn bat la ci am julit la ko tuddé waye ci lammeñ bimu don waccé da ko tagalé muslim ak mu'min yalla néna won yenen ci bi gaay dañuy ñew né amanna waye né len telna bal lam tu'minu walakin qulu aslamna yar yoy nak muslim ak mu'min yépp kenn ku ci dekk ci ñoom tambulé ci muslim jëm ci mu'min mom bu yalla joxogné waxtu wuñ ko bu joxogn né nañ fa jaamu yalla danañ dem jaamu jëfa yalla wayé buñ ci joggé yit seenu doxayn du soppiko mbub mañ solon lañuy sol lañ doon def lañuy def yalla ñun yalla dimbali ba suñu jëf yoy bokku ca ñoña té yalla musul ñu baña bokku ci ñinga xamné bu koor go ñëwé ñu kër kërri bu koor jallé ñu né wat tek yalla néna won bu kenn jaar ci yoon wajum ci dëkk ba bay seen dëkk ba wañéku wala mu lajj jëm fenen yalla ñu ci yalla musal wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha waye néna yit kenn ku ne ci yeen su ko nexé man na jitu ay moromam mon na la jitu ci koor gi ñi wax diw taxaway bu reey bu mu ci taxaw kum neex man nga jitu ñepp waye kum sobit man nga dess gannaaw ñepp jitu la yalla ñu ci yalla musal waye bis nga ñew kenn ku ci nek ñu ne ko li dal mom moy li nga fa dawalo liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar kullu nafsin bima kasabat rahina soxna aisha neena yunitu bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko bis jëf yi ab jaam di def ban mo ca gënal suñu borom mu ne ko ba ca gëna sax kon bok nañ xamne bis nga ñew bo xamne lu way defoon ci wéru koor wi wala gënaaw koor gi lepp yalla dana ko téwal ñepp yi gis yunabbaul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar yalla ñu yalla dimbali liñuy def ak neew mu neew mu bari tamiy lu bax yalla ñu yalla dimbal bay man ko saxal ñu xamne dal wéru koor wi yalla ko mom te yalla lañ sekkaloon ci wéru koor yi wéren yeneen wéri ci yépp it moko mom donte ab joxañam da nekkon ci wéru koor bi kon ñi nga xamne dañ doon def sa bu noddu joté ñu dem ci jakka ja nañ xamne jakka ja ma nga fam neewon waxto ma nga fam nekkon yalla mañ ko sekkaloon ma nga fam nekkon ba tay ta fuñ nek mi ñi wéti ñi nga xamne dañ ci doon jang alquran di gor gor lu fa doon fekk ñi ko jukki wala def salawatu ala nabi nañ xamne yalla non la mi ngi fep mi ngi ci waxtu wu nek ak fu ne du ko ñi dak
ndax jël wër koor wi sonu ca jaamu ci yalla bu jexé mu baye day melni kuy dak yalla dak ci barap difa tassé war fa tassé ak mom bu jexé yalla taxu dem fenen dédé suñu borom néna xana xamul né yalla mi ngi fep di xam lepp fu ñaar nek mo len ñettel fu ñett nek mo len ñentel fu ñent nek mo len juroomel fu juroom nek mo len juroom bennel fu kenn nek sax moko fa ñaaral ak lu mbolo mo bari bari bu ñuy liman témer ñu dafa nek nañ xamne amna témer ak ben benel ba moy suñu borom subhanahu wa ta'ala ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum ayna ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah kon yu bax yiñ ci don def di ay bernde di jang al-qur'an di def ay salawatu 'ala an-nabi nañ xamne wéru koor jallna waye lu ci waye man nako wëyel ndax yalla mam ko sekkaloon mi ngi gëna gis mi ngi gëna xam yalla ñu yalla dimbalé lañ ci def ko su neew mu laqal ñiko fu yaq yegul bis biñuy waré nak dafa am ku gané ci minbar yépp jël kaddu sa minbar ba wax ju leer nañ jo xamne man na doon ab denkané man na doon ab yobbal man na doon it soñé té ñu néwon ci wa ci yoon wa koku moy ki nga xamne fum dem man na fa jité aljuma sax waxalé wuñ bis yi nga xamne dañ ci julli ay naw ay sunna li ko ko may moy mom da mana fal iliman day fal iliman kuy fal iliman nak fum dem man na fa jité don ilimani kok mo waxal bopam kenn jotul lu ko kenn newutit ne neena mané la wax té suñu blahar mbacké waxon na né mané fum téwé mo né dutu don dara kaddu yo xamné gattna tektalana fi ab julit wara jëm ñepp la ko bolé la ci jitu dañ cey jël rek ñetti tombu yu gatt wala ñent bam mujjé mom lay jëkke dafa mujjé né mom li tax mu jël kaddu bi da tollu fa mag ña tollu bu ca yemo nit ñun ñu gëm ko waye daf ko nitel daf na ci ay at ndax amna nangami at ku dem ba am nangami at yoy mu wax nak dekk bu mu meuna don ay boromam di ay magat ño fay nek ak ñeleen itap di ay mag waye ndaw nekatu fa kon dafa melni fofu yegna bu baakha baax yan diko yalla yan te nit ñi jaarale ko ci loxoy nit ñi motax mu wara wax xamna lu muy wax nak ak nim ko bëgge waye da am jafé jafé wax ci bopam ndax moytu ca yu bari dal na ñi wax ñepp ñaar lañuy waxal borom xam xam ak ku xamu dara borom xam xam mom diko wax lum xamone amul njariñ ndax nenañ bukku ci xam xam di wax lo xamne ñepp ko xam waye bukku ci xam xamit di wax lu kenn xamut yow kep ya ko xam muy ban kon wax ak borom xam neena mo gëna jafé ndax su fekke ci lim xamone ngay wax ja amul njariñ te mom da bëgg lu muy wax rek ak us neew mu don lu amal nit ñi njariñ kéro nak feñon ma neena ñaarelu ki ñi waxal moy ku xamu dara neena ki xamu dara yit leg leg muy deglu kuy wax ko xamne so waxe ba nopi da nan ki dal dof la waxi dof lay wax ndax limi wax mom dong mako xam amul ben tektal bu muy tektale buy wone limi wax fi la ko jele mom dong mako xam kon lolou koku jeuta deglu lolou nak bokk yi day daldi am ñum joxagn l'islam soxla wut ay waxtan kat l'islam borom xam xam la soxla ki nga xamne su day wax li worom xam xam yi xamit dana jangal ki nga xamne xamuton dara mu meuna xam
waye soxlu ñu waxtan kat bo xamne ñen ñi dañu bayyi seeni métier fété wo wax dañu wax luñ xam di wax luñ xamul waye mar dem ci buñ ko tambalé masdar rek duñ ko bayyi dañuy wéy di wax té worom xam xam yi wax nañu né wax mom du jeex waye dégg amna fu muy yam señ bi teunk nako ci wax ju leer kon li tax mu ragal wax da ma ragal ndax suñu borom mi ngi wax ci alquran ne lu ngeen wax rek amna ñukoy jël diko bind lu ngeen wax rek amna ñukoy jël bind ko donte yegu len ko te lolu yombuna deg bokk yi li ñu jënd gi di ci téléphone di ko ci def man nako tuddu muy crédit man lañ la jaay 10 millions yi crédit ta téléphone bi lam doon pesé du soppiku nam tollu won lay toll waye buy jexé do ko yek amna fumuy dem buy jex bu crédit bay jex lo gëna wax muy gën di yees di manki do ko yek du ci feñ kon nak bu yalla ne ma yanfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid war nañ ko gëm wax ji mo koy jexal té bu jéxé yit du fégnat ci poids téléphone bi amna fu bi dem nénut yalla néna kon lu ngén wax rek amna ñukoy fuglu diko bind yalla don lu jagg rek déllu waxat nak lu lér nañ ni sa nak tubuma qalu lu ngén wax dañ ko bind yaxal ko mune wét su dé non la mu wé ba yamal qiyamah sude ab safan ta borom kel ko yek tuub yalla man nako far yamhu allah ma yasha wa yuthabbit waye neena yit amna ño xamne dañuy wax ci seeni lamign lu len neex man na am ñu xam ci dara man na am ñu bañ ta xam dafa kon serigne bi noppelo nañu bare defene lañuy wax ma nga jëm kër te jëmur kër defene lu yam may la ta fekk fasanu borom mom lu fa graw la taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bi ilmin wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda allahi 'azim koku yit su baye xel ne ma yalfasu min qawlin ila ladayhi raqibun 'atid ak sanaktub ma khalu na nopi am nañu ci laaj dem laaj dong lañ tol laaj limi yomb am nañu xam sa señu laaj ndax yalla neena mo yoonte bi sallallahu alayhi wasallam neelen la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum limi yom mo gëna jafé ben borom xam xam bu ñu wax serigne sambay daan na waxtan ba yag mu ne ak neexon li may waxtane ku ko xam ñew laaj ma ci ku xam mo ma laaj xiw na yit ñu naan nañ dem ba ag fa ñuy fayé wax bayyi jëf bëgg jox daraja jëf jo xamne bëgg jox daraja jëf ci kaw wax té alquran nim atté ay jëf non la atté ay wax wa qalat alyahud yadullahi maghlulatun ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu néna yahudi ben bis lañuy wax ba yag rek ñu am ku ñi ñaawal naan yalla loxo bi ñom ñoko wax yalla néna ñoko wax ñom ab kuñ la manam dal loxo bo digay ñu loxo bi da kuñ moy du joxe yalla ne lool rek baat yoy ñu wax rek ci leen yalla sore leer ma dem boole leen ak ñu leen di lek ba duggal leen sa wara wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha waye am nañu nit jutuñu jëf dara dem aljanna jutuñu jëf dem aljanna wax rek lañ def ku jang li tambale la tajidanna ashadda an-nas adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu al ladzina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين نينا أمنا نياري كوريل تي نيغا خامي دوني غون اي جوليت لو ني تودي اي نصارى اك يهود بون لا لاجون كان موسي غنا باغ اب جوليت نيل اب يهود amna ci ñoy neena ñam dañ ay nasara la nasara al yahud wal nasara mi ngi al qur'an gañ al yahud moy ñi nga xamne dañu nek ci diine sayyidina musa ju yagg da ñi sayyidina isa alayhi salam alayhi masalam ñi na nasara yi dañu xawatané ndax ñom seen xol mi ngi dund ba legi ndax buñ deglu deglu ba nga convaincre len convaincre moy yey len da ngay tambalé gis sen geudi di ta ñu tambalé joy ndax xamné deug genn rek la dalon na an-najashi ba fa sahabatu rasul demé ba jangal ko ayat qur'aniya yo xamné dañ ko dañoo luxar ci ab lancham motax mu dalal len ñu leen lu ngeen di joy ñu ne ñun kat luñu waxati waxati buñu gisé nen bu ken musa gis bu tolu ne nen ñi xamone ne ab nena ngi ni nak kay len xol liko waral moy moy deug giñ gis rek te bëgg nañu bu ëllëgë yalla boole ñu bax ñi alquran di netali yalla ne seen wax jojo yene jojo ñu yene ak wax jañ wax wax ju rafet jojo ne nena ngi ni kep fa asabahum allah bima qalu ci len yalla fayé jannatin tajri min tahti al-anhar khalidina fiha wa zalika jazaa'ul muhsinin kon wax desna ci até nit ki yobbu ko sawar wala yobbu ko aljanna alquran la motax yunus bi sallallahu alayhi wasallam diglé ku munta wax lu bax ku xamul limi wax sax lay tambalé ku xamul limi wax na nopi te deglo ku xam limi wax nak na xol na bayyi xel ba xam mi gëm yalla ba tayam det gëm yalla ak yegëm yépp xamné ëlëk yalla dana ko atté ci ay waxam su wax jotay mu wax ko nak ta nopi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakhul khayran aw liyasmut amna ko ñew ci yëneenti bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga tektal ma luma yobbu aljanna lumay wara def ba dem aljanna yëneenti bi ne ko teel ki daali la lam ñam dallina ala amal yudkhilul janna قال امسك عليك هذا دالي جوخ دا تك لامنيام لوخوم بارامام سي ابو لامنا تيل كي رك نوبيل امام الغزالي نينا واخ ليمي ياق يتاخ سيغ بي ني داما كو راغال راغال يالا تاخ امام الغزالي نينا لي واخ دي ياق بوسام مونو كو ياق سي بيروم نيت بوسام داي راي كيكو ليك مو داي رك مو يام سي موم waye wax day dem fi ba aduna tukki rawati na jamono ju xewla gi ak li meuna denc ay wax lepp te neena nak ki wax ki koy deglu motax mi wax suko ken la ngoutu deglu dutu am fu waxe li aw ñam di yak ci birum nit ci mom la yam man nako ray su yakul ci mom dara yit ci mom la yam waye fam muy mujj ak ñam xames nak fi aw ñam di mujj xam nañ ko du fenn fi aw ñam di mujj mom du fenn mom ken bëgg fa dekk neena li aw ñam di def nak ci birum nit ray ko mu faatu mo gëna neew lor ndax ci kiko lekkon do nga lay yam muy fosam waye wax nak da fi dess giruk dund aw nit ñu bari mëna ñu fekk ko fi ndax amna yalla ñu net na yoonu sangam waxna khalu li fir'aun ñata at la bobak legi te la fen awna waxon sayyidna musa tont ko ba legi ñi ngi koy waxante waxale woon li fi yonenti bi sallallahu alayhi wasallam jaar ci ay wax kon bok li tax serigne bi ne mom da ragal wax ndax ki ñi ragal waxal ñaar la muy ki xam ak ki xamut bok yi nak ki xamut mom mom lañu wara dimbala diko jangal waxna itam ci tombom ñaarel bi ne bu sañon duñ nagalo nit ñi du len duñ desu len nagalo ci ne yen ñep aljana ngeen jëm wala da ngeen am lu bax kesse kesse mu yomb lool
ndax hadith yonent bobu sallallahu alayhi wasallam la jang ne yonent bi neena kenn du dem aljanna ci jeufam waxale wuñ ko defu dara amu ci kenn ku jeufam meuna yob aljanna ak lu bari bari ñu ne ko det xana yow kenn bu ko ca mune may digg ba man mi di wax ak yeen rasulullah yene man yalla lay yaakar ginaaw buma defé lima japp ne warna ko def ba nopi la yadkhulu ahadukumul jannata bi'amalihi qalu wala anta ya rasulullah qala wala ana illa an yataghammadani allah bi rahmati kon bok li serign bi moytelo nit ñi moy ay waxtan kat neena sox l'islam soxla wuko lepp bax lepp bax am nañu ci wax naan serign bi nga ko aji ci mom sax aji ci mom nak serign mulem job daga neena laaj nako ko fek dañ ko ne yeen ñi ko fekke won be ko ñe mëna len yi xawma murid lam deet man murid ba serign bi xawma mom lam deet laaj nako dal aji ci yow gi ngay wax ni ngui koy defé taalluq serign bu mag bi ne ko mi ngi melne dalu joggi dara ak dalu bi dox ba yag mo na joggi lam joggi day yam ki dalu wi kep du ko genn fenn su amul xet fu dalu wa dug mu na fa dug ak mom ba bamuy sof suñu borom waye su amé xet yemut ci ko kon jegi na dalu wi fu ko sem ñu ne xol len dalu dal koy xet tagale ko mom fa sa kon bok señ bi soñna na ñu baña nagulo nit ñi ci leen da ngeen am li ngeen bëgg te defu ñu dara ñi doon jëf sax yoonent bi mo ci jitu mo jangale ñu jëfé mom neena woon lu jëfum bari bari te xut mu yaakarne war na ca mëna nagu waye bi may mujjé moy neena kenn muñta and ak señ bi te xamo yalla moy kan ca yañ ca wara xam dan ni kenn muñta xam yalla te summi wo mbubum bëgg aduna mom la señ bu mag bi wax ci masalikul jinan takhliya da nga nan fouté mbubum bëgg aduna ak li ci aju lepp dem sangu ba set wicc mbub mom nak su ko defé nga sanni ko ca fañu sanni balitma wala nga tal ko ndax boko sanni ci balitma am lañu ko fañu fekk am man lañ ko soxla fotal ko sal ko waye dang koy lak mu don dom nga jiri ko wala ngas ko sul mu jax moy takhliya qabla takhliya mom la seigne bu mag bi wax ci masalikul jinan juroom yetti bayte ngi ne yo xamne teunk na li seigne bu don wax lepp dafa waxut bayit ya ak ayat alquran ya wala ahadith ya waye lol rek la tek seigne bi bimi tambali masalikul jinan ba wax mom mom mi talif tek bi kum don bam noppé bak suñu borom julli seenante bi juroom yetta beet yoy lay tek lay teunk dafa tek ayat suñu borom bi mi wax ne ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libas taqwa wa libas taqwa dhalika khairun min ayati allah la'allahum yadhakkarun li tax seen bi defandiko mbub moy ba ñi doon nit adam suñu mam bamuy nek nit ku nité dara ci ku ci mom mok wa kërëm xamuñ won sol ay yéré té kén daawul gis sama rom bobu yalla rek lañuy dund wayé biñ défé bakkar ba wacc ci kaw suusi bakkaru lan bu len lal garab gey kep lal waxul la sax bu len ko djégé la wax bu len ko djégé la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin fawaswasa lahum ash-shaytanu liyubdi lahum ma wuri anhuma min sawatihima waye bañ ca ne ciopet sekh kenn ku nek tambale gis sa ciiri morom ndax dañu gëna sori suñu borom nekatuñ ci nuraani ak suñu borom gi dakk mu ne nak legi lolu bu mu len tax dem len wutlu ngeen sol waye li nit di sol nak bu bëggé déllowat fa ngeen dëkkoon moy libasu taqwa sumi leen bu mu aduna tassal bu mu ragal yalla
dal ne non lañuy soga mom ngay mom lañu ki def soga mana and ak serign bi da nañ fouté bu mu aduna tek na le xam lim wara xam ci suñu borom soga mana and ak serign bi serign bi ming ko tank ming ko tambalé ci alhamdullilah alladhi minna talab ikhlas sa'y wa mura'at al adab sant yalla mi nga xamné lim ñuy laaj moko mom lim ñu laaj moy lu ñuy def rek nañ ko ko sérel mom kenn tam tax lool dañ ci déggé wat koor gi ñu doon def ñu rek té samonté ak téggé ñu wara samonté ak sa kilifa gu toxo yow dina ligéy lool yalla mi nga xamné moy xol moy gis li nekk ci xol yi moy gis li nekk ci moy gisandok ñun li na ci biti moy gis li na ci bir xolum nit ak lim nam lepp gisandok nun li na fang man yanzuru alquluba was-sara'ira dun alladhi minna yakunu zahira man nak li serigne bi wax ci wax lay tit lol duma ne mak ñi nenañ duma ne amna genn gor gu ñew ci mom duma ne amna bes waye mo bind limay wax moko bind masalikul jinan la tere bi tuddu thumma as-salatu ma'a salamin yatba'u 'ala alladhi fina ghadan yushaffa'u من بفضائل الهدى من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل الردى تخلى كون موم بوم سانت يالا ميغا خاني مو نيو مو ساكو ني لوني داف رك نا يالا تخ داخ يالا مو خام لي نا سي لي نكي خلات لا تا موكاي داف سوكو نكي داف نيب غيسن دوكو يالا داكاي غيسن دوك نيوم يونتي بيغا خامني بو نابي مو جولي سنتو بي صلى الله عليه وسلم ميغا خامني bu ëllëgé mo ñuy tinul suñu digënté ak suñu borom wayé néna loolu du ndam ni bu yoonte bi ñëw naan yalla tin ma ca kay dédét da ngay fexé bay tinul aw nit ñu bari ci dara ji yoonte bi sallallahu alayhi wasallam suñu baar waxon nako fi néna ëllëg lim li nit di andé ak mom xolam sedd moy yaw nga fexé ba bu ëllëgé bu ñu woyé aw turam nga jog di def lamay def bañ naan ki moy kan ana kañ wawon batay ñu naan ki di kër kër de mo na ci jabatam la bokk ngena su boba sigil nga ko sagal nga ko muhammad al kashif anna umma wa alihi wa sahbihi wal umma yonent bi nga xamne lata muy takayo di sol ku ko gis xamé ko dafa am lu yalla dindi ci mom sanni tek na le dañ ko taxliya dor ko taxliya legi sax lol yo mëna xam wax nañu ne ci xam xam dem nañ ba ndoxum geej mi ñu mëna tagalé ndoxum xorom mi ak ndox mi ba xorom ci ak ndox mi ba nit mën ko naam moy dañuy taxlé xorom ci ndox mi dal di koy taxlé mu do ndox mu neex hada 'arbun furatun wa hada milhun ujaj milhun ujaj nak xam xam wané na légui may sina jël xorom ci tek né jël ndox mi nit naan ko bari na ci rew yi nga xamné ñay dox bu wër ñuko def ba jall ko bu yagg ne xewal yalla ne wacc yonent bi sallallahu alayhi wasallam li fek kuy jang contexte shaytané min koy jaara ci xex ba kanam ak xex ak banexam kon faw nit daan ba kanam ak banexam soga mana dugg ci buntu takhliya ak takhli bu nopé dugg genn ci buntu takhliya dugg ci buntu takhliya soga mana and ak serigne bi dan sa bakkan ak sa banex bakkan ak banex nak alal duñ lay jox ndax la ngay wax ci la bok alal diñ lay jox mu ne gañ ngay wax lo xamuk ci la bok ba tax serigne bi ragal wax lool wa nala man yutahhiru janana min al'uyub an-nura war-ridwana li fek ñu te ngi dan contexte shaytané jaare ko ci daan bakkanam ak banexam di wut xol bu set bu mucc ci ayib ngeureum duggu ca yalna xewal ak mucc di dal ci yonnati bi sallallahu alaihi wasallam lo do fi joge faaw am ñu jëkënte li feegit nitangi bayyi nit ñi ak liñ yor di wuti suñu borom mi borom nit ñi ak liñ yor li feeg mi nga am
yal na xewal ak mujjil dal ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam wa dama man lam yaltafit lil khalq yahwil wusula lil ilahi al haqq kon bok serigne bi ren wanana mom moy borom minbar yi ku fa nek di def lu jak mo la fa tek ku fa nek ne ci leneen nit bu ko xolé mom wala nit ñi atté la ba ne ki bokut ak ki serigne bi bëgg mu wax bu mu reuy bu mu rus na delo ndam ak tankam bu ko defé da na mucc muccay lañu bari ndax xam gi xam kim doon motax mu ne wurtu nopi donte munta wax ndax ragal na wax waye bokk yi lim na ci mag ñu la bokk du ay at rek moko ci yob ndax ñim tudde mag ñi ci ay at yag nañ ko jox ciir ndax ku ne xamne mom la ñu falon fi imam bi seigne mourtala mbacke joge te boba ay magam nga fi war deng te xam fi nit ki toll dafa am solo bala kenn xam bopam day xam yalla diko mag ñi tan diko bolé ci seenu daayira ñepp nga fi won ño xam tax ñu ko tan waye gis nañ ko ndax yiñ fekk te yegu dara bi fi alaji bara nakay gis nañ mu def no xane mu ko jëk def te gisatuñ ko def muy ko solli mom jité kër gu sol ne gim jité tudduguma autre way ñepp ko xam jëru mu nan diiw la ñew tak ak laxasayam boole ko yam ca boole ak lam ca wax lam ca boole ci ay cadeau ba légui si ku ko bëgg déglu mën na ko déglu koku xamna bu baakha baakha baax lan mo nek ci wax ak lan moy ab yan ndax kum ko wara def rek kum wara top rek top na la jamono bi fi seigne sidi mohtar nek ay mo alaji bar radiyallahu anhu mom seigne sidi mohtar tollon na jamono yo xamne leg leg gis ko xawa jafé ndax ay xalawatam ak wan gannaaw nit ñek li ne ci seen yox waye lu ne kët na jonn xel daj seigne muntaxo ma tuddu ko lum ca man dana ko def lum ca man lijeentiko ba yaakar yeb da ko xalaat yalla ko fi yalla yagal te wëral ko mo ne day bim koy waxe kenen kum newon waxal nangam mu wax ko waye bokk yi nit li fek mi gis ay magam day defene goné la lolou lañ cey déggé moy yaram warna daw ci ne kufa ses fa bokk yi lolou yemut ci lolou mu yor jele ko ci yenen loxo kessé waye ku dem ba yor kër nek fa goné gu jaxlé wo saw tur ne bay xamal ci yan bi nga bokk kep ko xamne yit lum neew ay ben top na la yit na nga xamne yan bi señ bi yonu ci nga yaram te elege nga ñew bayina ko xel bu baax waqifuhum innahum mas'ulun men ci alquran neena bu elege aw nit danañu romb nit ñi jëm aljanna bi ay kilifa mbolo mu bari juk taxaw na yalla keri dem ak ñeere buñu demé aljanna dañu jaxal ci sab att mu ne lutax laaj gi mu leen koy laaj tekki wu nak xam atté mo démé non atté aduna bi nak ki laaj dana laaj lu mu xamul dara wa yalla mo ab laajam tekki wu nak xam ñu ne ko kéde yoon mom jaaroon di jaamu yalla ci neega mom kep dang alquranam de salawat ala nabiyam di joxata yalla tax suñu ko digelo ñu def ko kon ñu neccone yi nak mu ne lu mu don def ak yeen ñu ne mom dal nañu laaj ñu diko jox
lañ ko daan jox duñ ko laaj foko yobbu momi duñ dawuñu wax fu ko jëme andi len dong la doon wax baye yu nak suñu bakkan dawuñu tara dawuñu digal su ko defé kon bu démé aljanna ci melokanam mé luñu jaxal lay nek yalla na det ne len nañ taxaw ñu tambar seen bir tambar mbokk yi ko ko xam ci sa kër ngay tambalé jël sa responsabilité denk ni nga jël sa responsabilité moy tambar moy lan moy mbar yi nga xam nañ dañuy liggéey ci wurus duñ balé duñ buup di sanné waye dañuy buup diko tek ci ap koñ amna ño xamne dañuy ñew ne ko jaay ma mbalet mi jaay ma mbubit mi mu jaay len suuf sa ñu tan ñu tonni ko yobbu dem ci am ndox mu bari lolu mo tudu chambar so ci defé ndox lu cey wurus rek day dik su ko defé ñu yobbu jaay lolu nak bokk yi kuko suñu borom def chambar ay mbirum da na ko japp waye nak man na gor gor lu fi def ni serigne bi def sa bo waré wax nga jëlal sa bop kaddu gi ku def janam wacc sa jan wacc ku defut janam wacc nga déssé ko waye mënu ko lay ëlëk nek waxumako won yalla nañu yalla defal deug ak top té mo serigne bi shaytané ke pakkam al janna momi nak mu jëkke niko yalla misala yomuta dem al jannatu allati wa'ida al muttaqun تجري من تحتها الانهار اكلها دائما وظلها الجنه جيغا خامني لوي ناتانغ رك ماغا فا تي دو ديم دو سخلا ليك تا اموكو امول غودي امول بيتيك ليب كارلا يال نون سي يالا بول نانا الجنه نك تلك عقبى الذين اتقوا غاي جار سي يونو نياتش خم سين بروم futti mbum aduna sanni tahliya qabla tahliya ñom la ko fa yalla bayyi hum allazina amanu wa 'amilus salihat teneena yalla limu wax du dañ ab atem amul recours amul cassation wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi bu ñi atté nak yalla nañu atté ci yermandem te fekkon nak gor golu nañ suñu kem katam yalla na fi yag yalla yagal serigne bi te yag ko bayyi ak am xelam ta agalel ko ay nalam ta agalel ko ay yeneem lu bax kasse la yene mo la beugal nit ñi moko taxa jël kaddu bopam te yaakar na ne dutu ko bayyi lu ko ñor lu nek makoy waxal bopam ndax xamal na ci yam bi agna fa ma ngi agone samay at nangam la lolou mom bokku lu daw yaram la lu tiss la lu jafé wax la yit wa yalla ko yalla yalla ñu ko yalla gëna yagal ta bayiko ta yitam sa bu geeso gis ñu ci ginaaw yaghfirullahu lana wa lakum wa lisa